bërëb bi ñu jàkkaarloor mooy bërëbu sëñ Modou Awa Ndiaye sëriñ Modou Awa Ndiaye mi ngi bokkoon ci mag ñi Serigne Touba joxoon ndigal ci daare kaamil ñu doon jàng juróomi kaamil yooyu ngeen dégg Serigne Assane Salam nag ci kasfu ak wilaya bi ko suñu borom jox ak sañ-sañu leeral gi bi mu duggee ci armeer yi ñëw tiim barab bi boobu melul nii ci la dugg ci rek jubal fi waaxu bi mu jubal see waaxu ñëw ba tiim ko daan ne kii day suñu borom xamal na ma ci moom ne képp koo xam taxaw nga fi ci jaar ko suñu borom dana la bindal yoolu jàmm yàlla juróom benn fukki at yàlla nangu muy 60 ans yoo xam yàlla da koy nangu mais yàlla dana ko defal tooñ koo yoroon suñu borom dana la ko jéggal asaro si am Mouhamadou Awa Ndiaye radiyallahu anhu wa nabi amin ya rasulullah bi taala mo ñu téléphone bi sapon wa hisrona ñaar fa juroom ñaar la kon fi jumaaru la ama sa ci 1357 ci gaday de fo 1830 1938 ci atu tubaab li ni ciment bi dong faj na aajo ndax ciment bi waatu rek may wala comme la wax na ko mo sa bi wax Leyti Ndiaye moko may ciment bi bu moom def ci bis bi ba ak weer yi ak at mi nii kon misaal bi mooy ciment bi tabax jumaa Tuubaa ci ciment bi mooy ciment bi kon képp ku ci barkeelu ba nga dakk jàkkaarloo ak ciment bi nga xamante ne mooy tabax jumaa Tuubaa kon ba léegi dañuy wax ci xéewal yi nga xamante suñu Awa Ndiaye indi waat ko suñu ginnaaw bi waaw ndax bokk na ci li nga waxee sànq ca ba sëñ bi di koy ñaan nga dem jëfandikoo sotti ko ci teen ba nag wàllu ñuy ñëwagul waaye fàgg bu mu fàgg waat ciment bi def ci bëri ba bii it kon day findi waat ni dañ ko daan dañ beneen tawfeex mooy li nga xamante ne mooy bokk ci tabaxu jumaa Tuubaa bul ñee kul topp yow kuy topp moo matañee kuy topp moo nekk ciw yiw jëm ci wépp yiwam bul ñee kudul topp yow kuy topp moo matañee kuy topp moo nekk ciw yiw jëm ci wépp Maam Zeynabu Laali la barke borom Touba doole maam Cheikh Rafal Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké yàlla fi yàgg te wër maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amady Khady Fall yàlla fi yàgg te wër mbokku jullit yi mbokku taalibe yi rawat na mbokku internet yi topp seen chaîne bi di Mbectemi TV ñu ngi leen tey seen jotaay bii di gëstu mag ñaa bi ñu waxee nag ne jërëjëf Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké tey ñaan Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké fi daal di wër tey ñaan Serigne Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké ak Serigne Bara Mbacké yàlla suñu borom yokk seen leetaas seen barke tey ñaan Serigne Amady Khady Fall fi maam Cheikh Fall yokk ak wër ginnaaw bu ñu jaajëfatalee Serigne Mourou Fall jàmbaar Xelkom di delloo njukkal Serigne Cheikh Fall jëmb tey ñaan Serigne Amdi Modou Mbenda saa borom defal ñu ko tawfeex fam ne mbokk yi topp Mbectemi TV suñu tuyaat bi gëstu mag tey jii nag ñu woon fii nga xamante ne mooy bërëb bi nekk fii ci kër gu mag ci bërëb ci kenn ci jàmbaari borom Touba yi waaye kenn ci liggéey kon borom Touba yi di Serigne Modou Awa Ndiaye Serigne Modou Awa Ndiaye nag doon koo xamante ne ku borom Touba gërëm la liggéey la ko liggéey gu rëy rawate ci alxuraanul karim te dinañ ko leeral kitaab bi ñëw fii nga xamante ne nag mooy ci bërëbam fii mu nekk parce que ànd ak kitaab bi ak nga xamante ne moom mooy Serigne Fallou Ndiaye Ndiouma bokk ci njaboot gi waaye di ko ci jàmbaare lool yaatal bu baax lool liggéey Serigne Modou Awa Ndiaye gi kon incha allahu rabbi tey jotaay bi ni ko Mbectemi TV daan defee saa su nekk rek nga xamante ne day dem ci njaboot ña muy seqal waxtaan ba mu doon loo xamante ne lu wér lay doon lu leer ba buñ ci jógee kenn ku ne téye ko ngir jëriñoo ko kon tey jii jotaay bu ñu fas yéene am ci Serigne Modou Awa Ndiaye ñu ngi koy am ak jàmbaar Serigne Modou Awa Ndiaye bii di Serigne Fallou Ndiaye Ndiouma kon bisimilah ñu tàmbali liggéey bi. kuy topp moo nekk ci yiw jëm ci wépp yiwam. mbokk Mbectemi TV kon dañu koy xool ci ubbite gi sànq rek ñu toog ak Serigne Fallou Ndiaye Ndiouma nga xam ne suñu borom dogal na moom buur bi Serigne Modou Awa Ndiaye gi ci moom la ne mu koy toppatoo bépp jàmbaar lool ñu fas yéene nag am ak moom jotaay bi nga xamante ne mooy jéem ci jëm yi liggéey borom Touba bi waaye kenn ci njàmbaar alxuraan Serigne Modou Awa Ndiaye kon suñu Fall dañ lay bàyyi nga daal di nuyoo ñu soog a tàmbalee liggéey bi kon bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. sëñ Modou ñu ngi lay ziare bu baax di nuyu waa Mbectemi TV yëpp di leen ziare rek sëñ Mountakha Mbacké xalifa général
ak sëñ Moustapha Ndiaye ñi nga xam si mooy xalifa sëñ Modou Awa di siyaare njaboot gépp suñ seexu naa képp ko ci kër gi rek ak taalibe bi ñu ngi lay siyaare dellu balaq day ñaan yàlla suñu kàddu yi fekkee jàmm ci barke sëñ bi. jërëjëf sëñ Fallou ci ubbi am solo googu noonu kon laaj bi ñu njëkk a laaj sëñ Fallou mooy sëñ Modou Awa Ndiaye ñan ñoo ko mel ni mu cosaanam feeñum jamonoom ak ay waajuram ngir buñ ko mënee xam. waaw sëñ Modou Awa mi ngi bokk ci askan wi wax askanu Njaayeen di njëgëj ku ñu wax sëñ Modou Awa ku ñu wax sëñ Ahmadou Mokhtar Ndiaye mooy baayam waaye nag boo demee ci biir da nga fa fekk juróom-ñaari maam yooyu nga xam ne si ñoo ko meññ ka ñu njëkk mooy Decce nag mooy suñu maam mooy juróom-ñaareelu maam bi ñuy jógee Jolof dafa dem war a moom Jolof ñu xeeb ko ci mbel mu dem gàddaaya Jolof dem seeti benn sëriñ bu ñuy wax Aboubacar di ko ci ñaanloo ne ko damaa dem ba war a moom Jolof waa Jolof xeeb ma bëggoon nga ñaanal ma ci saa ma jotale ma ci Aboubacar moomu nag ñu duggalee xalwa moo ko wax nag gis na lu gën Jolof moo ko mu ne su ma sañoon nga ñaanal ma jot ci Jolof ndax ñun sama mari ñu ko moom daal gis naa lu gën Jolof su ma sañoon nga bàyyi Jolof te tudd Aboubacar jënd yéeg bi loolu moo waral Aboubacar saa ba boo xam ne nga jox boppam naar ba tuddee ko Aboubacar Aboubacar moom nag mooy juróom-ñaareelu maam si ñu war a wax Aboubacar Ndiaye moom moo jur Mafari Sey Ndiaye Mafari Sey Ndiaye moom moo sanc Përi Mbakol mu jur Samsu Xuraja mu jur Maxtaar Ndiaye mu jur Barama Anta Maroon mu jur Samsu Maram Jaw mu jur Mor Maram Jaw Samsu Maram Jaw ak Mor Maram Jaw ñoo bokk ndey ak baay Samsu Maram moo jur Moodu Xujja moo jur Bañi Hawa mu jur Ndaga Xari Jaxate mu jur Sëriñ Bañ bu Xujja Balla moom mooy dégg kon Samsu Maram ak Mor Maram ñoo bokk ndey ak baay kii mooy maam si ñu bañ Mor Maram Jaw nag moo jur Moodu Xujja mu jur si daal Ahmadou Mokhtar mu jur Sëriñ Modou Awa Ndiaye kon Samsu Maram ak Mor Maram kii Samsu Maram mooy maam si bañ Mor Maram mooy maam si Modou Awa Ndiaye nga xam ne noonu la askan wi demee nga xam ne ñoo bokk genn càlla la Samsu Maram ak Mor Maram ñoo bokk ndey ak baay mu jógee fa mu jur Sëriñ Modou Awa Ndiaye bii Sëriñ Modou Awa Ndiaye bi ñuy waxtaan nag bu ñuy wax Soxna Faati Diagne mooy yaayam Soxna Faati Diagne muy jógee Limcam dëkk bu ñuy wax Kanji waaw dëkk bu ñuy wax Kanji fa la jógee Kanji googu nag léegi ñu ngi koy wax ko Ahmadou Mokhtar Ndiaye baayam it sëriñ daara la woon boo xam si Ahmadou Mokhtar Ndiaye tudd waaye ni ñu ko gën a xamee ci seen daara Ahmadou Mokhtar ndax daara ji yoon doon jàng la waaye ñu am seen daara moom nga xam ne kon mooy waajur sëñ Modou Awa ci kell la foofu la feeñee waajur ni moo ko defal lépp ci wàllu fànni xam-xam jërëjëf sëñ Fallou ci ubbite googu noonu kon indi nga ñu ci sàmm sëñ Modou Awa Ndiaye ak ñu ko meññ ndax moom wàllum njàngam fan la ko tàmbalee. waaw yàlla dogal na wàllum njàngam waajur moo ko jàngal ndaxte biir wax ji daa nga wax ne waajuram ab sëriñ daara la doon jàngale moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal jàngal ko fan ne xam-xam yëpp yi ba géej ci lool yàlla dogal bu nekkoon ci biir daal yëpp bokkoon ci ña ko doon taxaw ba yàlla dogal bu yëgee ne yëg ne war nañu sëñ bi nag ci la tàggu waajuram woowee pour ñëw ci sëriñ bi loolu mu ngi nekk 1895 sëñ bu njëkk mujj bi nga xam ne loolu sëñ Mbàkke Bari pour dem ci géej 1895 la yëg ne war naa ñëw ci sëñ bi ci Mbàkke Bari bi yàlla dogal moo ko waajuram dana ko man de bu jëbbal moom miinaguñ ko waaye dañuy xam daal mooy xam naa ne saa borom xamal ne ma ne ñu wàllu la ñoom ñett doom yi ngeen yëpp saa borom xamal ne wàllu te it xaalim nga muy gën a xamal te xaalim nga jàng doon la xaafis nga it ku war alxuraan kon nga xam ne kon loolu ñetti ponk yëpp dajal na ko mor saadix gi nag bi ñëw sëñ bi ba tànn liggéey bi ci la ko toxtaale kon muy ñeenteel ponk mu ñëw sëñ bi 1895 jox ko boppam waaye bi muy dem waajur da ko wax na ko booy dem sëñ Tuubaa naa la jubbanti bi yàlla dogalee mu jekk bay dem waajur da ko ñëw si Modou Awa ñëw ci waajur na ko jekk naa waajuram sama baay damaa nettali ne si Amadou Massa daa jël këyit xool ko daal koy lem jox ko ne ko ba demee joxal ma ko sëriñ si Modou Awa ñëw Mbàkke Bari fekk fa sëriñ bi
bi mu joxee boppam ba noppi la ma ko njëkk wax ci waxi boppam mooy bëgg àjjana andi ma fi ndax dama ko am ba noppi kon loolu sëñ Modou moom làq na àjjanaam doo ko ñëw sëñ ndax loolu kenn mag ñi kenn boo ñëw sëñ wax nga ko fi sax ma ko lan la ci loolu nag moo ko xam moom waaw loolu moom mooy sëriñ bi noppee ba sëñ bi tontu ko ci loola mu ne ko sama kilifa dama yëbbatu woon ci yow sëñ Tuubaa ne ko bisimilah mu yëkkati këyit ba jox sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa mel na ko jàngalee la wëratu ci ginnaaw daat koy xool lem ko na ko war a delloo ko sama bàyyi nee na sëñ Amadou Matar bindu ja sëñ Tuubaa ma ko tontu bindu ja waaye ca seen ñaari wilaaya bi ñëwaatee ba joxaa sëñ Amadou Matar lettre bi da koo xool na ko gis nga waaja donc Moodu kooku mooy waaj ba tu jël na ko wax na ko ñettoon na ko kooku de mooy waaj kooku de mooy waaj kooku de mooy waaj sëñ Tuubaa jóge 1895 dem ci géej gi ndax Mbàkke Bari ñëpp saxal na ne ñeenti weer la fa ci juróomi weer la fa gën a wér mooy juróomi weer dafa am dem ci géej gi 1900 bi ñu bisee nag moom sëñ Modou moom tàggoo moom ci jiw bi ñu ànd ñu fi jërëjëf sëñ Fallou ci li nga indi mooy li nga xamante ne moom la ñëwee ci ku tedd ki waaye li nga ko waxee mooy waajuram bu góor ngir xam ba xam am jëm foofu la am lu mu ci def ca bataaxal ba boo xamante ne daanaka ñoom ñaar ñoo ko xam waaye it waajur bi firndeel ko bu wax ne ko mooy waajur ba muy ñetti yoon ginnaaw bi ba jébbal ko ci la ku tedd ki dem ci tukki bi ba mu ñibbisee nag sëñ Modou Awa tàggoowul ak moom kon foofu nag la ñu sukkandiku nag ngir ginnaaw ba mu ñibbisee nag tàggoowul ak moom nag mooy ba mu ñëwee nag ba ñëw ci ku tedd ki lan la nekkee ku tedd ci liggéey bi ngir liñ ci mën a xam ci lu gàttal nga indi ko ci mbokku taalibe bi daal waaw moom liggéey bi sëriñ bi moom fenn rek la ko féetale woon muy bind ak jàngal te du ko jàngale ñett yi rek la yoroon moom ndax sëñ moom ñëpp wér na saxal nañ ne boo ma saanam alxuraan moom jàngale la ñu doon jàng moom loolu moom ñëpp saxal nañ sëñ bi bu ma sama alxuraan rek jàng ak bind ak jàngal ci ne ci loolu la nekkoon ñu nekk sëriñ bi wóoru ko lool ndax sëñ bi comme yëkkati ci njabootam ñu la ko jox di ko jàng xamal ne sax mën alxuraan lépp ndax sëñ bi lay borom dër bi suñ tubaab moom la ko joxoon ak soxna Muslim Mbàkke ñoom ñaar ñu mën jàngal ku ñu wax sëriñ Sidi Aliou Ndiaye moo ko jàngal ku ñu wax sëriñ Makhtar Diop Tump it Cheikh Sala Mbokk moo ko jàngal ku ñu wax Cheikh Dieng Kër Bari ñu fi boo Tiwaawan moom moo ko jàngal sëñ Tuubaa ko joxoon te sëñ Tuubaa moom ko jox ne ne ko suñ si xam ni li waajur bëgg ci moom xool naa ba xam ne yow mënal nga ma ko ci donc nga defal ma ko ci fi nga xaar bi mi nga xam mooy xalifaam nee na ma sëñ Modou lam def sëñ si moom pour suñ Tuubaa mënoo ko kon loolu it suñ Tuubaa foofu wóolu ko ci lool di jàngal alxuraan mu nekkoon ku ci géeju am na kilifa gu may wax koo xam si mi ngi yoon bi moo wax ci gémmiñam ne ma sëriñ bi sëñ Modou dawul jàngale daan sole ndax mu dee ba ci biir waxtaan rek da nga ko ci yëpp dana ji feeñ nga xam ne ko ñoo ñëpp sëñ bi leen jàngal ba wattu ko am ci ndig gërëmul sëñ bi yaa ko yoo xam si ak ni ñu ko ci amee nii waa na ko ci mën a amee noonu waaw wér na kon mu mel ni kon ni nga ko waxee ñi nga xam ne jàngal na leen waaye kon moom liggéey lu ci ëpp alxuraan la woon bu fee mel ni daanaka béréb barikaay bi nekkoon na fa amoon ci liggéey bu am solo kon nag bi nga xam ne nekk na njaareem nag ci liggéey bi yan nga ñu ci mën a indil ngir nga xam ne da nga koy yaatal nag ngir mbokku taal bi xam ne suñu aw moom bu mu nekkee njaareem moom liggéey bi fi liggéey yaatal loolu ci fànn yi ñu ci mën a indil rek waaw ndax sëñ ji ñëw bi si 1902 bi mu ñëwee daa dem gànnaar am fa ñeenti at gànnaar googu daara kenn amoon na fa noonu la demee ca la bokk bi yàlla dogalee bu ñu ci yéen sama bàyyi mu nettali si émission bi joxatam nag moo ko nettali ne ko sëñ Modou Awa ngóob mu leen am dëkk bi la suñu Fall yebaloon ndax sama bàyyi suñu Fall la mu tër yow ba wàcce ko bi yàlla dogalee ñu dem ci dëkk ba xam naa moo ne fa ak jàmbaar boo turam boobu ñu koy defante siiw ci juuma ñëw woo leen ma Ibrahima Ndiaye juuma moom ngeen wax bi ko wooyee mu ñëw mu ne ko damaa dégg waa kër gi di tudd rek naan Ibrahima Ndiaye juuma mu ne ko waaw mu ne ko foo jógee mu ne ko Aliya mu ne ko Daaree Kan mu ne ko Sam Ñaŋ mu ne ko waaw kuy sa waajur mu ne ko Modou Awa sëñ Modou Awa nee na sëñ fi am satu bu laajee pare day mel ne kuy xaw a ci biir day toog ab diir darka laa ne ko ndongo li nga ne kuy sa waajur mu ne ko sëñ Modou Awa nee na mu toogal ci ak bu doon ko ñetteel doon ci ne ko sëñ ndongo li nga ne kuy sa waajur mu ne ko sëñ Modou Awa Ndiaye Daaree Kamil Ndiaye neen si su daal këpp loxo daa koy téye nekk ko lu yàgg daanaka kooku de sëñ Modou Awa moom de ñoo bokk ñoo nekk ci yéen waaye ku kii maa ne la daanaka nga bëgg pepp bi sëñ Tuubaa lañ joxe waxtu del si sëñ Modou Awa danga ko lekk dafa daan maye te biir ba dafa ëpp danañ ko juróom yaay nga xam ne kon noonu nekkoon ci Daaree Kamil bokk ci ña fa newoon wane fa ñu bëree ndax sëñ Tuubaa mas naa bind bi ko dugg ci keesu Daaru Xudoos ndax ñaar keesu woon ka Daaru Xudoos ak Daaru Xudoos
daal ne kees gii de ku fi dugg bu mu génnaat ku génn ban tëj ko dugg est-ce que ku ñëw it bu mu dugg nee na bu ñu defee loolu ba dugg ci kees gi ba tëj kees gi nee na benn waaye jékki-jékki rek mel ni ab jaay yàlla ñëw di fëgg nee na mais suñu nee na woon kat bu kenn dugg see lañ ndax kenn dugg ci téere bi nee na ñu kenn seen bi nee na ko dugg nee na mu fëggaat si bu gën nee na ci sama waajur nu ko nekkee suñu moo la moo mu jàkkaarloo wax ko na ko sëriñ bi wax ne bu kenn dugg te kooku nekk nag bóor mag la est-ce que waaw donc suñ tubaab desee nee na bu fekkoon fekkuleen ci biir kees seen liggéey fi la jaar yàq nga xam ne kon waaye da ngay xam ne wóolu bi mu wóolu suñ tubaab moo ko may mu am fi mën a jàppale góorgóorlu nga xam ne kon foofu la mag ñi nekkoon na si yàlla moom liggéey fi liggéey bi yàlla bu ñu bisee gànnaar jaar si ba ñëw sëñ Abdoulaye borom dër bi suñ tubaab koo féetale da wax ne daal ko yaay la woon nga xam ne moom la ko féetale nga xam ne loolu muy liggéey bu doy waar yàlla dogal 1902 sëñ bi ñëpp si ñëw njaareem li ñu ñëwee njaareem bi 1912 la ñëw njaareem def ci kër tubaab bi fukki weer ak benn am na fukki weer ak ñaar waaye li ci gën a wér rek 1913 la sañ ci fii moom taxawal kër gi sañ ci daal di defar daal di cabine bokk te ñaar fukki juróom-ñett yi suñu tubaab njëkk tànn yi teg ko ba yàlla dogal li moo koy jiite daal di cabine dundu sëriñ bi muy sëñ moo daaw Njaay def ci liggéey bu rëy rëy loo xam ne sax ba suñu tubaab ñu di jàpp barkeelu ci jukki bi moo daan yëkkati jukkee muy jox ko ci feneen waaw loolu it sëñ Moodu bokk na ci ab liggéeyam def yaat na ñu bari liggéeyal sëñ bi ci alxuraan ci liggéey bu rëy rëy ci fànn bu ne bu dee ci njàng def na ci loo xam ne si ku dul sëñ tubaab mënu ko bu dee bind def na ci loo xam ku dul sëñ tubaab mënu ko ndax sëriñ bi mas na koo woon benn bis bu ñëw mu ne ko damaa bëgg nga jàngal ma liu kaami ci biir kër gi loolu sama wàjju boo ko nettali mu jàng ko biir ba xaw naa gàtt ñëw na ko noppi na sëñ tubaab ne ko mu daawa nu mu def mu ne ko noppi na mu toogaat bi jàng mu ne ko mu daawa nu mu def mu ne ko noppi na ñetteel ba ca la ko ne jàngee mu ko fi laxul ma fa si laa ko loolu sama wàjju boo ko nettali te xam naa ne xam sëñ Moodu Awa la ndax sëñ Mor Mbaye si daana wax ne mel na sëñ Moodu Awa la gis ne dara sonn ci moom est-ce que waaw dara sonn ci moom loolu daañu day mel ne te sëñ Mor Mbaye si yëpp la alhamdulilah loolu moom bokk na ci liggéey bi alxuraan bu ñu yaatalee du ci yaatal est-ce que jërëjëf sëñ Fallou ci fu mu indi sax ak sëñ Mor Mbaye si boobu loolu moo xam ne sëñ Moodu Awa dara sonn ci moom daa mel ni foofu am na ci ay xew-xew ci yoo xamante ne am na ay mbiram réewoon wala am na lu bëggoon a gis mu jaaxaloon ko loolu mu ni woon ngir am mu sàkk ku tedd ki ñu yebal ko ci sëñ Moodu Awa ngir loolee li nga ne moom dara sonn ci moom soo ko mënee indil mbokk taal ba ngir ñu xam ko waaw loolu fii la xewoon ci daara kaamil ji ndax dañ ne ay naaru gànnaar boo xam ne bii moom moo réeroon mu wër ko wër gis na ko nee na wër na ko ñetti weer gisu ko lu waxtaan ak ay bokkam ñoo ko dafay dem njaareem am na ko fa nekk bu ñuy wax Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg yonent bi la te ku bëri wërsëg la ne ko boo demee ñaaree am moom dana feeñal gileem bi wala mu jox la addi yoo xam ne dana jënd gileem ne ko ñaar yi moom boo leen jàkkaarloo rek baaw benn am ci waaye ab sëriñ nga waaye ci at mujj bi li ñëwee gis sëriñ bi mu jàmmal ko ci kër gi ne ko da ngay dem ci daara kaamil bi am na ko sëñ Tuubaa ku ñox sëñ Moodu Awa moom mën naa wax ak sëriñ bi te du ko jëriñoo ndax booba daan def mag ñi ku ci soxla sëñ te yàkkam bi mu ne la bind ko ci leeral boo ko bindee mu suul ko niskaram bu ko suulee sëñ Tuubaa doon moo suyo la ndax loolu moom defal na ko fi bare moom xam ne sëñ Tuubaa seen mbir moom ñoom ñaar ndax sëñ daam wax na ne benn sëñ Moodu Awa la gis ne sëñ Tuubaa moom jël bu jóg moom bu ko soxlaa rek kii raa yee daal di moom ñu jàkkaarloo xam loolu bokk nañ yàlla dogalee naar bi jub si ko mu ne ko njool loo réer lee jotu sax mu koy wax ne ko njool loo réer lee mu ne ko man sama gilee ma réer mu ne ko tooyal bu tuus ba dimbalee ci jox ko benn bërëbu ngóorlu jox ko naar bi jox mu ne ko boo gisee sa gileem ni ko xàmmee mu ne ko waaw mu ko jege si bi mu jege si bi mu raayee kanam bi ne ko xoolal gileem naar gi daal bëgg di jàpp gileem moo ko nekkul fii mu ne moo jiinde nag mi ngi ci waalo nga xam ne sama wàll bi bu nettali nee na maa naar bi jub la bëgg jàpp gileem ndax sum ji ko sum ba te ak yi nekk jàpp na ko nga xam ne loolu tax naar bi ko jàpp te ba mu demee noonu la ko fekk te toog xam ne ko moom sëñ Moodu Awa moom dara soriwul ci ndax sëñ Moussa Abdou Khadir moom nettali mais sëñ Abdou Khadir Mbacké moo ko nettali mais day wër di laaj comme ni ngeen def nii di gëstu mag ñi ba ci yàgg muy gëstu sëñ Moodu Awa di ko gëstu waaye fi mu demee ñu wax ko dul kii maa ne benn bis ne mu seen doxali danaa def confirmation bi ci moom
daal na ko man daal sëñ Modou Awa laa doon gëstu waaye dama ñu ci wax moom ci moom ñu yéeme ba bëggoon yooyu ñi jamono tew nag moom ba xam ndax loolu ko ñuy waxee ndax loolu noonu la mais sëñ Buxaari dina ko wala li biir la gam gëstu mais loolu moom sëñ Buxaari ko ci gim ñëw daal na ko nag kiimaanu yàlla bu yàlla digal la loolu neen loolu ko teew sëñ Modou Awa Ndiaye kiimaanu yàlla bu yàlla digal la te loolu bu demee bi waxtaan da nga gis ne mag ñi nekkaloon sëñ bi kenn ko ne jaar naa nga yow bëri boo xam ne ku dul sëñ bi rek mën na ko est-ce que sëñ Fallou ci indi boobu indiwaat ci li nga xamante ne nekkoon na ko ci ak liggéey boobu mu ci wërale ci loolu la ñuy sukkandiku ba léegi ngir li nga ko waxee foofu nee naa ne ñu jilaat fa rek mooy diggante ak mag ñu nekkaloon ci liggéey bi ci yoon wi kon yan ngeen ci mën ñun ngir mbokk taal ba jëriñoo ko ba léegi rek moom diggante sëñ Modou Awa Ndiaye ak ñenn ci mag rek waaw sëñ Modou Awa moom man ñëpp la amoon na ma jàmm man ñëpp man ñi joxoon nañ ko cër boo xam ne si man nañ ne ñoom defaru sëñ bee tax ñu mel noonu ndax ñoom mag ñëpp noonu lañ meloon waaye na xëy na moom lu ci gën a fes ndax boo demee ci mel na lu miskiya sëñ bi lañu dundee da cee wax ne passe 40 yaakaar naa wala 41 ci la nekk daal ne sëñ Modou Awa Ndiaye ibn sëñ Ahmadou Makhtar Ndiaye moo wax ne suñ tubaab juróom-ñaari fukki juróom lañ dund te boobu neen suñ tubaab ci kaw suuf dimagu wala tey ba gis bind ko ci yaa koy tegal ne ko at ma mi dem am na kilifa bu naar buy njëkk a dem bu dee ba ñetti weer ca lay doog a dem muy Cheikh Sidiye Baba nga xam ne kon loolu suñ tubaab suñ Modou Awa xam na ko lu jiitu suñ tubaab fi waaw loolu suñ ñu dagal moo ko bind waaye mu am nañ rek ñëpp it nag muy sëñ Modou Moussa sëñ Fallou sëñ Massamba ba ci magi taalib bi àndaloon ñëpp rek kenn ku ne am nañ fa yow loo xam ne si danga naan buñ ciy waxtaan danga naan moom rek la taxoolal ndax sëñ Aliou Gadiaga nettali ne mais sëñ Tuubaa mas naa woote fii ci sëñ Aliou Gadiaga mooy nijaay sëñ Mor Ba Gisé bi mooy bàyyi Aliou Gadiaga yaa jàng fël bi daan ne sëñ Tuubaa mas naa woote fii ci jëre nee na ñëpp ci yoon yi boobu ñu ngi toog nee na muy daggee di dagg ba soññee ba ci yàgg mu di gëstu yi sëñ Modou Awa daal yéen mbooloo mi li ngeen yëngu sa yëngu li ñu rëy mel na sëñ Modou Awa Ndiaye ngeen bëgg mu tëleen tic loolu sëñ Aliou nee na moo ko fekk rek ko wax teg na ci jotaay boobee daan ne yéen ñi boo mel ne sëñ Modou Awa la yëm xam doo sonn te boobu nee na ñëpp ci seex ña nga xool daan ne daa ci teg daan ne woo ci la wooyee waajur mu ñëw mu ne ko waajur Modou Awa Ndiaye mu jigéen mu ne ko sama far jagle ba am naa ko ñëw lépp lakki mu ne ko da nga xam ne jigéen amul doom gën Modou Awa loolu it wax sëñ Tuubaa parce que ñu ngi ci téere yi ci ñi xoolee nañ ko boo gisee place nga ko jëli ko nga xam ne kon sëñ Tuubaa def na ci moom seede yu rëy rëy ndax loolu it seede gën ko rëy woo sa waajur ba ñëw mu ne ko da nga xam ne jigéen amul doom gën Modou Awa loolu ci la seede mën a yem ko sëñ Tuubaa waxee ne ñëpp àjjana yow xaar ba fa sonn kon la nga fa bari waaye dangay dellu si waat ca la mu waxoon rek sëriñ bi ne ko bëgg àjjana indi ma dama ko làq doo ko ñëw ci yow waaye mag ñi nañ wóor ne kenn ku ne li ngeen daan sëñ bi doolli na la ko doolli boo xam ne si ku du yow moom yàlla xam loo am lu mu bari bari bi nga ñëwee rek sëñ bi doolli la loolu moom moo jigi ndax sëñ Mbàkke Juuf moom bàyyi tëdd Juuf moom nekk doomu sëñ Mbàkke Juuf la nee na sëñ Mbàkke da ko wax ne ko sëñ mu doo benn bis daal xëy si fii dajeeg moom ne ko man de Mbàkke Juuf damaa jaaxle mu ne ko sëñ bi loolu jaaxal moo ko damaa gis ne malaaka yi dañoo bari ci jëriñ gi lool te gisuma kenn koy waxtaane mu ne ko sëñ Mbàkke ne ko ba jàmm mu ne ko sunu waa ji de moom lañu waajal moom ci la day waaji wuñu ba te moom nee na jëriñ kenn du ko waxtaane nga xam ne bis bi sëñ bi la wàccee jàng si dara kan daa taxaw ci bu dara kan fëgg suuf si daanaka suuf si la woyofoon tooy waaye mag ñi boobu xamul li mu ko ndax xam na ne ki ko daan gisal ni te boobu sëñ bi yëg kenn yëgul ne sëñ bi jógee ci sayel nga xam ne kon moom li muy yëg diggante moom boromam ma koy xamal moom noonu mel nag sëñ Massamba itam ndax sëñ Massamba sama waji boobu nettali même sëñ Modou Fall Pikini ku ñuy wax Modou Fall Pikini ndax tubaab dafa wax ñaari Modou Fall kenn Modou Fall mel ñi Modou Fall xoogale ci laa wax kenn ku ñu koy wax Modou Fall Pikini Modou Fall xoogale mooy bëkk ne gis nga sa jaxatu noonu Modou Fall Pikini nag te ko sëñ Massamba la nee na moo ko wax ne ko sëñ Modou Awa de sëñ Massamba mas na koo wool mu ñëw mu ne ko man de ku baax ki damaa joxoon ab jaaro ba jigee ci géej gi ne ma bàkkee la woo jaaro bi ba ci dem ba xéwlu teg ko far mu réer ba bëggoon ku mu ci dimbali mu ne waa jaaro bi de mi ngi fi mais mi ngi fi mu ne waa kon de xanaa nga jotal ñu ci rek léegi yu jëmee baaraamam ci suuf ne ko jaaro bi daa sori ci ko gën a yoon seen mi ngi fi ñu mën juróom-ñaar suuf nga xam ne jaaro bi sori boo xam si ku nitu ordinaire rek mënu ko gis beneen bi nee na nettali na ko ne aussi mu doon mas naa ñëw Sëñ Massamba fekk la ñuy def ñetti kuréel
bii di jàng gis bu bii di jàng mooy bii di jàng mu xandama nee na bu nuyoo ba noppi ne ko loo xew la ba jàpp moo ko damay baawu naan mu ne ko nii la ñu bàyyi neen si ma sàmba yi daan na ko bàyyi ñu bàyyi leen daal di bàyyi nee na mu daan ne ko mu koy toog ne ko nag mooy neexal si ma sàmba daal bu indi daal koy jox mu ne ko ndox mi da ngi kiri koro waaye suba ci heure bii dana agsi kiri koro mi ngi ci Mali yàlla dogal na ca tusbaar ga xëyul ci takkusaan bi ba ñu demee takkusaan ba noppi ci la jékki-jékki rek dañu xëy ko taw bu am doole sëñ Fallu ci batin bi ñu ko daa xam naa am na liggéey jumaa ji bu gàllankoor ci moom mu ne ndox mi sëñ moo daw mucc ci nañ ko wool mais ñu ko woowee ba mu ñëw mu ne ko ndox mi kenn laaj mu ne ko sëñ Massamba de moo laaju ndox mu ne ko yow bu la kenn laaj tamit bu la kenn wax dara du faral nga xam ne kon moom ñëpp nangoo nañ ko ak wilaaya noonu la ko yàlla séddi moom comme ci koo ci waxal rek diggante moom da ngaa dee sëñ Ibrahima borom dër bi am na dëkk bu ñu ko sanc loolu sëñ Moussa moom ko nekk mais bu ñu ko sancee si moo doon ne ko fii de demoon ba Touba nga jël sa wax bëtum nday yooyu waa am ji nangami kilomètre boo xam ne moo gën a yaatu muy Daaru Rahmaan bi yàlla dogalee mu ñëw bu sa ceeb noppi mu ñëw Daaru Rahmaan dana ko fii de boo fi nekkee lépp lu ci tax la fekk ay jën na ko lu la jënd nga xam ne kon moom li muy xam moom ak li muy gis yàlla rek moo ko fi waaye lépp ci tawfeex sëriñ ak taalibe bu dëggal moo koy am waaw jërëjëf sëñ Fallou mu mel ni ba léegi ci sëñ Modou Awa ci daaray kaamil gi dafa mel ni am na ci koo xamante dafa bokk sëñ Modou Awa Ndiaye te kooke joxoon ko kenn ci doomu maam Seera Faal yi bu mu mën a indi ci jëmm jooju noonu waaw ndax sëñ Modou Awa am na ay rak ndax sëñ Amadou Mokhtar moo jur sëñ Modou Mbaye Ndiaye mii moo jur sëñ Modou Awa Fati Diack moo jur Mor Ndiaye jullit Mor Ndiaye jullit mii mooy laaj bi moo jur Samsa Ndiaye moo jur Dame Sarata moo jur Modou Mbaye Ndiaye moo jur Modou Khoudia Ndiaye ak Yàlla Ndiaye ak Seydou Ndiaye ñii ñëpp sëñ moom suñu mooy ñoo wax benn baay waaye sëñ Mor Ndiaye jullit mii moom la sëñ Ba waxoon ne woo Seydou Ibrahima Fall ba ñëw mu ne ko soxna Fall Fall Wade lii may ko Mor Ndiaye jullit ñii ab jullit la ab kaamin la def can nga xam nga du xaalis kaamin la def can bi yàlla dogalee mu jox ko yow diir Cheikh Ibrahima ni jigéen baaxoo def léegi jigéen dem kër waajuram wut fa dara ñu dimbale borom kër boobu ko Cheikh Ibrahima daa du fa jeex yàlla dogalee mu dem fa diir xam naa ne ni jigéen baaxoo def rek sëñ Mor suñ ko war a koy woolu mu ñëw mu ne ko ana soxna Fall mu ne ko xam ne Mbàkke daal demoon kër Cheikh Ibrahima xam naa ne fala lewoon waaye bu ko wóoloo mu ñëw mu ne ko soxna Fall ana Mor Ndiaye mu ne ko moom de moom ci kër ga Fatou mu ne ko foo ne woon mu ne ko maa demoon seet Cheikh Ibrahima mu ne ko ba jàmm rek mu ne ko waaw xanaa dem rek wuti fu ñu mu ndiwoo wax wuti fa diya mu ne ko waaw Mor Ndiaye mu julli àq na docteur la nekkal waaye bi yàlla dogalee sëñ Mor Ndiaye julli wàcc na dañu woo sëñ Modou Awa ne ko yaa koy donn dañ baaxoo def mu ne sama kilifa de baaxoo mu yor dara ba noppi mu noppi ma di ko def ñu wax ci ba sonn waaye mu jëfandikoo ca ab batin daal di danaa ko nangu de di force gi waaye du yàgg nga xam ne daal digg gàtt rek daal di wàcc ci àdduna sëñ Mor Ndiaye judd moom am na ci mu jamono mooy maam yi sëñ Sidi Ndiaye kii Ndiaye ñoom ñëpp moo seen yaatu na lool dafay soxla jërëjëf sëñ Fall ci leeral indi ko indi boobu parce que day firndeel loolu rek ne comme sëñ Modou Awa moom ñu bokk loolu ñëpp rek jàmbaar lañ ci alxuraan waaye nag ñu seen lañ màggale ndax ku borom Tuubaa seede sab jullit moom yaakaar naa biir fa la mu ne waaye nag nga demit ba leen ci leeru maam Seera Fall it day firndeel it mat nga la nga doon ak da nga xam ne mooy can nga muy alxuraan dañ ñëwaat ci ba jeexal ngir ni sëñ Modou Awa fam soqe ko wala fañ soqe ko kon lépp alxuraan kenn ndax it koo xamante ne borom Tuubaa joxal ak njaboot ba di ko jàngal di la jàngaloo alxuraan di la ci liggéeyloo koo yaakaar na loolee moom liggéey mënu kaa weesu waaye day daa mel it moom it ci moom lañ gisee loo xam ne mosuñu kaa gis fenn wala mosuñu kaa dégg fenn mooy borom Tuubaa wàccloo nopp loolu la jàngale mi suñ jubal waaw daa mel loolu moom ci moom la amee woon waaw benn dee ci gën a gudd nii moom loolu ko waxee foofu nag xam naa boo ci mënee yaatalit waaw kooku ko jox Baye Siraji Ndiaye man sëñ Mor Boussa Ndiaye moo ko nettali sama wàjj nettali ko Baye sëñ Mor Boussa Ndiaye nettali ko sëñ Mor Boussa Ndiaye mi ngi fi Tuubaa gi nee na moom Sëriñ Siraji Ndiaye moo ko nettali te Baye Siraji mooy ni jaay Baye lay yéegi ni mu la wax mooy di jaay jàng foofu mooy ni jaayam Baye Siraji nee sëñ Tuubaa daa xëy woolu sëñ Modou Awa mu ko sa ci loolu mu ne ko man de maa ngi ci daara ja damay xam ne
Sëñ Tuubaa teg ko ci yàgg mu ne ko sama borom ne na nga bàyyi xam le wàcc na la xam ne waaw loolu mu ci digalu sëñ bi ndax di ko firndeel mooy bàyyi si rajo nee na donc nga ya sëñ moo doon delloo seen i bokk moom ca la bokk ay si rajo mooy bàyyi suñ mbàkke ñu ngi koy jàkke sëñ Mor jàkke sëñ Mbay Njaay ci moom ne fekk rek ñu ngi siyaare sëñ Mbàkke baax a baax nga xam ne moom noonu la demee tegal ko ci ne ko bis ni que tey bu jëfandikoo fi lu amul ndawal nga xam ne loolu it digalu sëriñ bi la xam ne sëñ moo doon ko suñu wàccee jiitu mu fiy nekk li muy jëfandikoo lépp day am ndawal loolu digalu sëriñ bi la nga xam ne sëñ Maxtaar Jóob bu daan jëli mais diir suñu moo nekk bis fen moo jëli ndawal nga xam ne moom it loolu wéeru ci diggante ak sëriñ ci raange ko sëriñ bi defal bi sëñ bi li mu ko wàccee loolu na ci ne lu ko waay joxati sama loxo la ko teg loolu loxo sëriñ bi parce que wajur moo ko tëdd daan ne xool liggéey maa lay fay nga xam kon liggéey sëñ moo doon ku bëgg sëñ Tuubaa fayal boole faaw nga liggéey bokk na ci liggéey sëñ moo doon koo xam si da nga bëgg teg ci loxo sëñ Tuubaa yi boo tege ci loxo sëñ moo doon teg nga ci loxo sëñ Tuubaa loolu moom ñaar yooyu si jàpp ko seetal ba tax na mag ñi li nga gis ñu daan def ci moom de ak bu moslaa ci moom bëggu sëñ bi nga dàq ci moom ba ci sëñ Mourou Moussa sax sëñ wàccee 1927 jël na ko fii Njaaréem yóbbu ko Touba dëkk mu ci dëkk moom waaw loolu dëkk ba mu yàgg looloo waral ba mu demee war a wàcc daa ñu ci armée la Touba yi xool armée yi gis fa barabam mu ñëw jumaay Touba fekk fa maçon bu ñuy wax Leyti Ndiaye loolu sama bàyyi ma ko leen Leyti Ndiaye daa bokk ci maçon yi doon dimbali Touba nga xam ne ci waa ciment loolu bokk daanaka bëgg nga mën ci ciment bi damay ko ci ciment bi ci la moom xeer yi nii dafay yéeg si moo ko moolu loxoom def ci bisimilah ci xanaa sax xam nga sëñ Modou Awa Ndiaye yu jëm ànd yama solo saay bisu talaata sappoon wax solo na ñaar fukki juróom-ñaar fii jumaatu Oula ci weeru jumaatu la amasa si 1357 1357 la fi jógee ci gàddaay gi ñu ngi dëppoo 1938 ci atum tubaab nga xam ne li ñu ne mbokk la loolu it lu gën a xar baax yomb waaw xam ne àndaal wax si Moussa ne ko daa bëggoon nga ama sa oto bi ma dem ci njëriñ yàlla de moom maa ko oto bi mu ñu wàcc fi ko suñu Balla Fall jëm fekk ko mu wóolu suñu Aliou Badiane la mu ñëw mu jox ko ëmb càngaay nga ca woon ak xeer bi ak li ñu sëfli ko lépp daal dem ko Sidi Gisee laaj ko foofu daal mu ne ko suñu Balla Fall yi waaye jur suñu rajo dafa maa wàcc bi ko waxee suñu Balla Fall yi bi mu wootoo suñu Aliou si Aliou ne ko am na lu ma joxoon de ne boo ñëwee naa la ko jox dañ ko tekkee ci lañ fekk xeer bi ak càngaay bi ñoo comme suñu waa ji daal ñibbi si daal koy denc loolu wax lu wér nga xam ne suñu Balla Fall moo ko taxaw suñu Aliou jërëjëf sëñ Fallu xam naa sax ci loolu dañ laataa ñu see ñëw dafa mel ni ca am na ci teen bu nekk ci Njaaréem moom it dafa mel ni sëñ Aliou am na ci sëñ Modou Awa am na ci ab barkeelu wala am na lu seq diggante teen bi waaw am na lu mu seq waaw boo ci mënee lii foofu it waaw loolu Baye Moussa Diané moo ko nekk ñu yàlla na ko saabar ko di gërëm mu ci daari kamin nee ne sëñ Tuubaa daa mos a ñëw daari kamin fekk la ñu jàng mu indaale fa saafara ak barkeelu nee na ñuy naan ku naan jox sa morom mu naan ku naan jox sa morom mu naan ku naan jox sa morom mu naan bi agsi ba sëñ Modou Awa nee na bi mu naanee pare daa ñëw ba ca teen boobee mu dabal teen mu sotti ko ci la wàll yi ñëwagul nga xam ne kon maanaam ñun ñi nga xam si ñoo fi ne te bëggul soxla sëriñ bi nga xam ne barkeelu mbokk sax ku dem bi teen boobu naan nga ci saafara si ndax moom moo ca biir teen boobu waaw sëñ Modou Awa ko sotti loolu yéene ñëpp jàpp rek waaw moom comme ni ko sëñ bi waxee rek walaay nga xam walaay sax jëli suuf moom si bon a murid dina sax nga xam ne gars yu baax yi moom foo ñu fekk dañuy fàggu rek ngir seen njaboot seen tali jërëjëf sëñ Fallu mu mel ni kon ci loolu bi ko waxee rek képp koo xamante ne barkeel na ci jeexital borom Tuubaa ci teen boobu kon war nga cee sant sëñ bi wax ndax bàyyi na xel ñëwagul koo xam ne nag ci yaakaar naa ne fii ci daara Ndiaye nga bàyyi xel ñëwagul kon fañ jëmoom taxul ñuy wax dëgg la xam foo xamante ne nga ne borom Tuubaa mën na naa ko ba noppi soog a ñëw kon foofu ma noppal foofu mat la mu mel ni ci wàllu alxuraan googee bis borom Tuubaa am na lu bëggoon ci buñ ko bindee alxuraan waaye ci mbindin dafa mel ni da cee taamu woon aw askan wala aw sant wala aw ñoñ boo xam ne kenn du leen wax te yaakaar naa ne loolee doon na loo xamante ne du doon luy yomb day xaw a jafe loolu ngir gis ko ndax xëy na ci jamono joojee na alxuraan meloon ak nga ñi alxuraan meloon xëy na mooy xaw a jafe ndax loolee yaakaar naa ne boo ko doon saytu wala ngay wër ci aw réew dina jafe lool nga gis ko kon nag bu ci suñu borom dogalee waaye bëgg borom Tuubaa nag day doon loo xamante ne waxtu ko bëggee moom am na ba noppi ndax loolu suñu borom moo ko sàmm waaye kon nag ginnaaw loolee nga xamante ne borom Tuubaa bëggoon na ko
am na mag bu mu woon wax ko bëgg-bëggam ba muy ci ma juma ci seex yi foofu it bëgg naa ngay wax ñu nan la taarix ba demee ak kaamil ba ak nekk bi doon waaw incha allah yàlla daa dogal bu ko sëñ Tuubaa bëggee maam Cerno la woo di woowee maam Cerno ne ko damaa bëgg ñeent fukki nit ak benn yow bindal ko kaamil bokk leen sant bokk leen askan maam Cerno ne taamu ci woon wenn sant ba suñu sëñ Tuubaa taamu ci wenn sant dana ko fu mu amanaane rek yàlla dogal mu wër ci askan yu bari xam naa ci askan yu bari waaye jamono ji moo taatu li tudd askan jàmbur naan moo mënuñu woon naan askan wi nga xam moo ci ëppoon doole fukki nit ak ñeent la am yàlla dogalee mu am fukki nit ak ñeent matut wër matut bi liggéey askanu Njaay bi ci la maam Cerno amee ñeent fukki nit yi si tubaab bu doon bokk wenn sant bokk wenn askan yàlla dogal ni këyit waa ngi nii ñu nga xam ne ñëpp fi ñii ñëpp seeni sët am nañu ma xam ne bari ñu xamul seen sët bëriwul mu jiitu ci sëriñ Mor Kumba Loobe Njaay sëriñ Madu Mbay Njaay sëriñ ma bañ ji Udde Njaay sëriñ Baara Sey Njaay sëriñ Samso Udde Njaay sëriñ Moodu Xawa Faati Njaay sëriñ Moodu Xawa Njaay sëriñ Moodu Loobe Njaay sëriñ Habibu Njaay sëriñ Moor Njaay sëriñ ma Lamin Njaay sëriñ Moodu May Njaay sëriñ Moodu xari ma jigéen Moodu xari ma jigéen Njaay sëriñ Banji Galo Njaay sëriñ Faasum Njaay sëriñ Baraama Xursata Njaay sëriñ ma Bañu Xursata Njaay sëriñ Siini Njaay sëriñ Xomar Njaay sëriñ Moor Njaay sëriñ ma Lamin Maram Njaay sëriñ Mbeen Njaay sëriñ Mirina Njaay sëriñ Moor Faati Njaay sëriñ Modu Xujja Njaay sëriñ ay Miiru Njaay sëriñ ma Lamin Njaay sëriñ ma Faaloo Njaay sëriñ Samsu Faaloo Njaay ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay sëriñ Moor Busa Njaay sëriñ Basiiru Njaay sëriñ ay Miiru Njaay sëriñ Amar Tijaan Njaay sëriñ Moor Faati Njaay sëriñ Mafari Njaay sëriñ Ahmadu Maxtaar Njaay sëriñ Soose ma Lamin Njaay sëriñ Modu Xaasum sëriñ Moor Xaasum Njaay sëriñ Baara Roqaya Njaay sëñ Moodu Njaay sëñ Maadi Njaay nga xam ne ñii ñoo bind kaamil bi kenn raxu leen est-ce que ñu bokk leen sant bokk leen askan ci jamono joojee nga xam ne lii fay yàlla sëñ Tuubaa lii mu yomb léegi la yomb ba fi mu toll nii boo koy wëri du yombee loolu waxoon duma naag booba nag jamono joojee tax bi ci gën a waar di ko sëñ Tuubaa bi si maam Cerno duggee ci askan bi dañ koo laaj ne ko ndax jigéen ñi mën nañ ci bokk est-ce que nga xam ne bu bëggoon jigéen day am ndax bëgg suñ li ma wax léegi suñ tubaab lu mu bëgg rek loolu day am moom loolu sëñ bi sëñ moo fas bi loolu la tontu loolu wax maam Cerno waaw seen Siini Njaay bi moo ko doon wax maam Cerno ne ko ndax jigéen ñi sëñ tubaab bëgg na jigéen ñi bokk ci waaw loolu noonu la demee moom alxuraan moom daa mas a nekk suñu mbir waaw moom sëñ bi daa ñëw dafa loolu la ñuy waaye bi sëñ bi ñëw moom bi ñëw sëñ bi indaale nañ ko waaye sëñ bi nag loolu la ci lu bari ci ñun yàlla waaw lu moom taw feexe sëñ bi ñun yàlla dogal nii loolu ngay wax noonu nga xam ne yamal xiyaam lam fa man bari na toujours dama koy wax dama naan li sëñ Tuubaa dem seen jariñ mooy su ko weesu ndax Cheikh Sama Baye moom ci sëñ mu dawa suñ Fallu mas na ko woon mu ñëw mu ne ko sa dëkkandoo yi nga dëkkal lu def bon mi ngi Tuubaa mu ne ko am na kilifa bu ñu ko dem ba sonn na lool parce que ay sëñ Fall ci moom moo ne sëñ Modou da ngay fexe mu jeex mu ne sa mu ba ci yàgg mu ne ko bis ni ki tey jógi def nga xam ne loolu moom seq na ko sëñ Fall parce que am na ko wax sëñ ma Demba Xaya daa ñëw fii ci njëriñ jébbalu sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa bu yow sëñ Balla Fall yi bindi ab leetar ne ko boo demee joxal ma ko sëñ Fall ak sëñ ma Demba bi ñu fa sëñ Balla Fall jóge njëriñ dem Tuubaa wala sëñ Fall ba gis ko ne ko kat suñu waa ji kat moo ne nga fonk nga jël sëñ ma Demba bi leetar bi nee na nga ko fonk lool sëñ Fall ne ko jege si waay yow ko dana dem ba fi mu dina jaxasoo maa yow mooy sëñ ma Demba ndax sama waa ji ma boole yow ñu dem ab diir sëñ ma Demba am takk der ñu wax ko sëñ Fall nag man am naa takk der dikk waaye bàyyee naa la sa wàll sëñ Fall koy loxo waay mu ne ko man ko damay def lu mu am faatu mu ne ko dama woy lu sëñ moo daa wax ñu woy sëñ moo daa mu ñëw mu ne ko sëñ ma Demba li mu mën a wax sëñ moo daa wax mu ne ko man kat nag mu ne ko Njaay damaa ñëw sëñ Fall xamoon ab takk der dama ko jëgal waaye ba ma ko bàyyee sama wàll ndax man lu ma am day faatu mu ne ko boo demee tudd ma ko dama gis say sët nga xam ne bi mu tudd téere ñaanal ko dafa boo demee tudd ma ko rek dama gis say sët mu tudd ko sëñ Modou moom moo jur kii sëñ mu Jiili Xaya ak Alaaji Xaya ñii ñëpp sëñ Modou Xaya moom moo dem ba
am ci sëñ Fall jël doom sëñ Modou Awa sëñ Modou xëy moom jël doomam am ci doom moo tax jaxasoo ko fi mu ko nga xam ne noonu la demee si nga dem moom it moo njëkk a tëddee sëñ Modou Awa autour nga woon xam waaye la ko waxoon am na ba yàlla dogalee mu tudd ko sëñ Modou xëy moom bi sëñ Modou xëy sëñ njëkk am dana sëñ Modou Awa Ndiaye fii la waxoon ak man dane moon boo amee sëf rek am na sëf kon xam naa ne moom jël na nekk ñaari wala ñetti yoon sëñ Modou xëy moom daal sëñ ba dem xëy daal waaw noonu la meloon nañ ñëpp xam ne li si Abdourahmane doon wax rek moom dara soriwul ci moom te moom lu mos a doxee ba xelam na ci rek ba tàll loxo bi la si moom sëñ Modou Awa loolu sëñ ay léegi no ko neen sëñ Modou bi si yëpp ko ne ko sëñ Modou Awa moom da gis ne wàllu yoo xam dara joru ko ñu lu mu soxla daal lee loxoom jaay si loxoom loolu jeex si loolu moom kii bokk na ci kii maanaam nga xam ne moom bi muy ñëw njëriñ wax na Sëñ Tuubaa fii lay toggee njëriñ Tuubaa dara du ko jeex waaye sëñ bi njëriñ lay toggee di yóbbu Tuubaa kon day jege si Tuubaa nga xam ne waxoon na sëñ sama si la mooy bàyyi dañu soxla si la moom ci casque boobu jaay fa si ci poche bi bàyyam sëñ Zora sëñ ma jëm si la mooy bàyyam seen zone moom la daa nga ko si liggéey bu ko sëñ moo doon liggéeyloo mu liggéey ko ba noppi boobu dama laa bëgg woon sa kër baay ak sama kër ci àjjal na mu si ma jëm si loolu sëñ soxla si la mu ngi nee na bu déggoon ci kenn ku bàyyam du ko waaye nee na bàyyam si moo ko rek waaw dama boobu ñëwee ma woon loolu léegi sama kër ak si kër ma jëm dan taxaloo ci àjjal man de ci boo ci tàngoor ji sa na bu la neexee ñoom ci armée la ko nam ma génnew waaw loolu nee na bàyyi ma ko rek waaw loolu noonu la demee si mbir moom kii li seen doxali wax rek kii maanu yàlla waaw kii maanu yàlla ci fan yëpp nag waaw ndeysaan jërëjëf sëñ Fallou ci liggéey indi ci sëñ Modou Awa gi mu mel ni kon ñëw nga sànq sax wax ne moom daa jotoon bind bis ba ak bërëb ba muy ci at ma te yaakaar naa loolu moom ku xam bis ba wax fan koy defee yéen mel ak wax ba bind ko kooku mooy ne moom dara umpal ci yow kon nag boo fee dañuy ñëwal ci loolu ba mooy wàcc bi rek ni ko indiwoon ko sànq sax waaye ginnaaw gi nag ñi nga xamante ne ñooñu ñu ko fi toogal waaye bu dee bu ngi indaal yi nga xam ne ñooy njaboot tamit nag ci ay leeram bu dee ci ay góor kese nag saa borom jox wala am na ay jigéen nit indi ko it ngir mbokkutaal bi teelu butaay bi di gëstu mag xam it ñi nga xamante ne ñooy njabootu Sëñ Modou Awa ci ay leeram bu dee ci góor yi ak ci jigéen wala bu dee góor kese la am nga indi leen ñu xam leen waaw alhamdulilah rabbil alamin Sëñ Modou Awa moom yàlla dimbali na ko xam naa ne yow ak yaatu doon waaye barkeel maam solo ndax ku ñu wax sëñ Modou Batoor Ndiaye mooy taawam ku ñu wax sëñ Ibrahima Ndiaye njiw moom topp ci am nañ benn jigéen bu ñuy wax it soxna Mbène Ndiaye soxna Mbène bi muy gane moom sëñ Modou néew fi waaye daa wax ne dañoo bàyyi jigéen la bu juddoo nañ ko tuddee sëñ soxna Mbène waaw loolu moom saa bàyyi ba ko defee soxna Mbène moom parce que moom bi juddoo moom kiiwut léegi ginnaaw ma gën a jamono waaye da ko batale woon dañ ko tuddal dañ ko tuddee soxna Mbène waaw noonu la demee ki ñuy wax sëñ Moustapha Ndiaye nag yàlla dogal na moo fi nekk nekk xalifa sëñ Modou Awa Ndiaye yàlla na ko yàlla yàggal lool te wéral ko te liggéey bi ñu liggéey saa doo ko ci barke loolu kaw jot ndax moom la maam nekkoon ci rek yàlla dogal na fii wax yow daara ji mag la jox te Italie Touba Fano moo daara ji moo imam moo lay taxaw liggéey sëñ Touba ko léegi ñu ngi koy ziar baax moom fa war a nekk waaye moom ci liggéey bi maam bi avance li ma wax avance ci la nekk ndax moom fa nekkee moo naa ne fii yéen jëm yooyu dajal alal waaye ña fa juddoo te yàlla dogal tool ci jàngal xalaat te war a jàng moom la fa dajale dina jàngal ndax ñëpp xam nañ ne réew yi dëkk yooyu yor fa daara na muy méttee waaye nag gisul loolu doon nekk maamam rek ak suñ bàyyee ca la nekk yàlla dogal na mooy kilifa njaboot ñëpp mooy sëñ Moustapha Ndiaye ibnu sëñ Batoor Ndiaye ibnu sëñ Modou Awa Ndiaye jërëjëfati loolu mooy njaboot te yoo xam ne bi daal fii ko fi nekkal nag mooy sëñ Cheikhouna Ndiaye mooy jëriñ yi nekk yi ko nekkal fii ci Touba waaw jërëjëf sëñ Fallou kon indi nga ñi nga xam ne mooy njaboot bi sëñ Modou Awa ndax am na bis bu ñu koy jàppal ak bu ñu ko jàppale bis fan lay amee waaw am na bis ginnaaw bi liggéeyee ba rek ba nga ak mo jëm géeg taalib yëpp nga xam ne ñëpp rek ñoo taxaw liggéey boobu bi yàlla dogalee mu noppi sama waajur boobu mi ngi fi sa waajur mu waaw si Ibrahima Ndiaye Ndiouma boobu nekkoon xalifa bi noppi ci liggéey mu ne kon bis bi ñu daan amale Tuubaa di ko yendoo jàng ko si alxuraan mën nañ ko bu njëriñ ci wetam di ko fa defee ñu koy defee fii ci njëriñ kër gu mag ren mu tombé le 3 janvier nga xam ne 2026 lay tombé si Moustapha moom nag moo koy def moo ko taxawee léppam ci loxoom la nekk xëy na
yenn jëwriñ yi ñu mel ne ñun ak coordinateur yi ñoo di coordonné waaye moom liggéey bi mooy mooy kilifa gi da koy defee fii ci Touba ci njëriñ di sàkku nag ñëpp teew ci ndax def ca dara ak lu mu tuut teg ci loxo Sëñ Tuubaa te loxo Sëñ Tuubaa boobu rek la jëm na ko yam koy seen dara ci loxoom lay jóge te teg ci dara dana tax ëllëg nga mën a laaj sa wàll waaw sañ-sañu laaj moom ko bëgg da ngay teg waaw moom kon ni ngi noonu liggéey baa ngi doon jërëjëf foofu yi ci njëriñ lañ koy defee te bokkul ci waa Sadio sant mu mel ni fii ñu toog di def bërëb bi jotaay bi ci bërëb bi daa mel ni am na ci kéemtaan ndax bu ci mel seen salaam xam ne kenn sokkawul moom mbiram ñëpp xam nañ dégg ni ko waaye am na wax ci bërëb bi di bërëb Sëñ Modou Awa Ndiaye ji waaw ci ku fi siyaar waaw kon noonu nga koy wax ngir bokk taalibe yi gën a fëx xam bërëb bi ngir rawatina bu ko jullit yi ngir ñëw siyaar si ko ngir li nga xamante ne su borom def na ko ci bërëb képp ko siyaar waaw CSN moom yàlla na ko yàlla doole fa yàlla ndax xam naa ne ñu gën a xam Sëñ Modou ci la bokk waaw léegi Sëñ Modou ku ñu xam la ñoo gën a xam waaye ci la bokk yàlla nañu si yàlla doole fa yàlla baax a baax Sëñ Saliou bu ñu bomba ak Sëñ Adama ak Sëñ Seexu ak Sëñ Saliou ñëpp ak njaboot ñëpp ndax ñoom it ñu am solo la CSN moom wax na ci barab bi yu bari daa wax ne ku siyaara Sëñ Modou Awa Ndiaye saa borom jéggal la bàkkaar ba fa indaale bind la jaamu yàlla 60 ans juróom benn fukki at parce que juróom benn fukki at nag yéen jaamu yàlla ba nangu loolu moom yomb te wax na ko Sëñ Modou soxna Mariama Salaam it boo nekk li ma ci gémmiñam mais bu yaayam gaañoo andi na ko fi doo koo denc nga xam ne kon loolu li nga ko waxee bari waxu ko rek daa da koo jëf boole moom ci bopp bi Sëñ Adama wax na net na ma ci gémmiñam am na nit koo xam mas naa ñëw ci moom di ko jàmbal mbiru addinaam da ko mën na damay liggéey waaye mënu ma am dara ma liggéey mu yàqu ba mu bëgg nga ñaanal ma ci mu ne ko boo demee da ngay wax sa waajur bu jigéen mu jéggul sa waajur bu góor mu ne ko man sama ñaari waajur yëpp ñoo génn addina mu ne ko yow Sëñ Modou Awa Ndiaye rek moo mën ci yow dara da nga dem moo siyaara ji ko ba déwén nga xool baax yàlla dogal na leen si Adama moo ko defee ne mu ñëw siyaara ji ba déwén ma du yegg si Sëñ Asan ne ko ah man de maa ñëwoon ak nangam di wax naa mu ne ko waaw mu nu def mu ne ko alhamdulilah rabbil alamin nga xam ne koy loolu si esa fi mu ko joxoon teewul bi mu ko joxoñee pare la waa ji bëggul amee na ko nag ko si ni ñu ko bëggee woon nga xam ne kon moom barab bi ak dolli ko la ak yokku la ndax saa borom ku jéggal ku ne dana dimbali waaw ku mu mënta dimbali rek dana jéggal rek ku jéggal ko dana dimbali te barab bi ku fi ñëw ko ne jéggal la kon nag te loolu yi taw fexe ju loo xam si nii ngeen di def rek moo ko mën a yàlla ndax lu ñu ko yéene nit ñi mënuñu ko ne kenn ko dem ci yow waaye yii ngeen di def nii dana tax mu gën a yaatu tey yaatal lu baax moom dolli baax rek waaw dolli baax rek kon nag ñi ngeen ko defee nii ñu suñu xol seet na ci bu baax a baax a baax ñu am mbir mi jërë ngeen jëf jërëjëf Sëñ Fallu mu mel ni nag daanaka sax ñu ngi ci wàccaay yëkkati jotaay bi bu fekkente ne am na loo xamante ne jàpp nga ne xëy na waroon naa kaa indi waaye xel mu xott wala ñàkk xam ndax da indiwuma ko ngir mel ni ci laaj te nga amul yéene mu jàll ngir mbokk taalibe yi dama ko jotee jëfandikoo ko kon ñu yaat leen bàyyi nga daal di koy indi bu dee am na loo xamante ne jàpp nga ne xëy na waroon naa kaa indi ci ab laaj te jotuma kaa indi waaw xam naa li nga laaj ni mooy laaj yi waaye xanaa di ci dolli tuuti rek ku ñu wax Soxna Xadi Mbakke rek Sëñ Basiru la moom Sëñ Basiru ñoo bokk benn ndey benn baay yàlla daal woon mu xëy si kër gi si yàlla Sëñ Modou fekk fi soxna Batoor Sëy moo nekkoon kilifa kër gi jigéen ñi soxna Batoor ñëw Sëñ Modou ne ko Soxna Xadi Mbakke di fi ñëw mu waa dalal ko mu daloo ko ab diir mu ñëwaat ne ko Soxna Xadi mi ngi yëglu mu waa ne ko na may màggale gis que mu ñëwaat ne ko Soxna Xadi nee na mi ngi tàggoo mu waa gunge ma ko parce que gunge woo ñëw waaye ni soxna yi baaxoo def loolu ko na ko te Njaay def loolu ma jaaxal mu ne ko mu ne ko da ngay taalib Sëriñ Tuubaa doomu Sëriñ Tuubaa di sëb sëriñ ñëw ci kër gi nga ne ci biir kër gi mu nekk ba dem te gisoo gis nangoo koo gis loolu jaaxal la mu ne ko yow soxna Batoor maa ñoo bokkutu bis parce que doomu Sëriñ Tuubaa ji war a doon ba fanaan ba sàq mënu ma koo xool dafa leen googu la soxna Batoor wàcc est-ce que wuyu borom nga xam ne moom loolu gisu ko waaye yëg na ne ñu ngi ci wàcc nga xam ne loolu noonu la dem Sëriñ Tuubaa moom it def ci moom Sëriñ Tuubaa daal ñu mën a daal li sëñ def ci moom mënu su ko kii ndax daal xam naa ne ndax man sama waji nati dema ne ku fi taxaw fii ku fi ñëw ajjuma saa borom tàgg la ba bàkkaar boo mas a am ak noo ko bisoo ajjuma loolu moom daa njëkk xam ci wàllu asan
jëlee naa nit Tuubaa ba tey indi ko fii ajjuma. est-ce que boobu maa ngi Tuubaa. jëlee naa ko nit ba tey. indi ko fii ajjuma. ko fi taxaw ajjuma. bakkaar lu mu réeré saabam. est-ce que jëkk ji jëlee na ko fii te du toog kon nag moom mi ngi noonu. c'est ça ñu daana fi daa moo ko daan wër noonu. nee nañ wax nañu ko. loolu dégg moom ci kàddoom nag. waaye nee nañ moo wër bi. moo ko daan def. waaye dégg naa ci gémmi suñu si wax naa salaam nga xam moo sëriñ yu mag yi moo ci mag. nee na daa nangoo fi ñëw. si asa ndi xalango ci barab si asa waaw ma xalango bàggal nee na mu ko faxa soos mais si seexoon na bi sa seexoon na tàmbale wax seexoon ne ko bàyyil ndax fekk ko fu moo bàkkaaree la ànd la bi mu waxee ci moom ku ko siyaare saaboon jéggal la bàkkaar ba ko bi dina la jaamu jël 100 ans nee na seexoon naa moom vraiment damaa laaj si asa ne ko lii lan moo ko waral moo daa gis junni ak malaayka yi wàcc di siyaare barab loolu ci asen moo ko wax xam ne kon nag fu ay malaayka di wàcc ak junni di ko siyaare di ko wër loolu ko dara jam ci yàlla moom rek moo ko man waaye nag dañ xam ne képp nekkoon mën na lu la muy Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëfati jërëjëf Sëñ Fallu ci li nga indi ci leer bu mu jugoogu noonu mu am solo lool ndax doon nañ jamono joo xamante ne la ko sëñ Saay daan waxee rek ñii massé di tuub te yaakaar naa ne jamono doon dafa xam ne xëy tënk nañ ñu bari ba toog di tuubal suñu borom sax xëy na tëri nañ ko waaye bërëb boo xamante ne kon ni ko mbokk Baay Faal di sikkare rek naan ko yaa di saabu nga ne gàkkum jaam jaaxalu la kon jàpp nañ ne bërëb yi saabu nga ne la gàkkum jaam jaaxalu ko kon la cay firnde gën a mooy képp koo xamante ni rek am nga bii ne saabu nga ne di fóot la bul si mu awa njaay gi si ku sàkkawul dem pour saabu nga ne la rawat na bis àjjuma kon ni nga ko waxee jëlee ci lu ñu leer ci seen i kàddu kan pour me Sëñ Asan Salaam kon nag bokk jur yi rawat na bokk taal bi topp Mbectemi TV gis jotaay bi di gëstu ma Sëñ Modou Awa Ndiaye bërëb bi ñu toog day saabu nga ne képp la ba lépp lu waaye gàkk boo fi dugg see daal di set wecc kon nag na fi képp ku ne bàyyi xel biir réew bitim réew fu waaye nekk rek góorgóorlu ñëw ci bërëb Sëñ Modou Awa Ndiaye gi kat ngir fóot sa bopp ndax saabu nga ne képp la waaye bis boobu ñu koy waagi kenn ku ne bàyyi ko xel ba fexe ba bis ba laataa mooy ne nga jox ko Sëñ Fallu tàmbal ci sab addiya bu ngi sab ñaq ngir képp ku ko tuur Sëñ Modou Awa Ndiaye borom Tuubaa nga ko jëfal ndax dafa ne képp ku la jox sama loxo la jox waaye képp ku la liggéeyal maay fay kon bis Sëñ Modou Awa boobee kat kenn ku ne war na caa bàyyi xel bu baax a baax mu mel ni kon Sëñ Fallu dafa mel ni am na it xëy na ñoo xam ne dañuy bëgg di barkeelu ci liggéey Sëñ Modou Awa bi ñooñu buñ ko bëggoon fan lañ war a mën a jaar waaw bu dee ci plateforme yi moom numéro yi ñu joxe ku ci woote da nga jot ñooña te am na yim baaw am yëpp mooy yónneekaay yooyu na ko boo jaaree 77 442 62 85 am na Wave am na Orange 663 03 46 am na ko moom it 77 630 31 75 moom it am na ko moo xam ne yooyu bu yàlla dogal di nga jege wala dara am na xeeti borog yi barkeel yoo xam ne am na yu 10 000 am na yu 5 000 am na yu 2 000 am na yu 1000 francs am na yu 500 nga xam ne yëpp yàlla dogal na jàpp na ne ci maanaam bi boo faay nekkee boo doole rek boo ci bëggee mën na faa si jërëjëf Sëñ Fallu ci leeral googu noonu mën nag ñu ngi ci mu gitaay yi kër jotaay bi waaye jotaay la boo xam ne day tàmbali si jotaay ndax Sëñ Modou Awa moom incha allah rabbi am na njëriñ gën cee yaatal kon dañ lay bàyyi ma daal di def kàddu yi nga xam ne moom ngeen bëgg tëkkam ko taalibe ci jotaay bii nii ñu daal di ko yëkkati waaw xanaa njëkk cant ki ci yéen ñii rek mu ngi am Mbectemi TV ndax fa ngeen jógee ak fi ngeen ñëw sore na ci dox ndax Ndakaaru ak Njaaréem moom sore na ginnaaw bi mu nekkee seen métier bëgg lu baax bokk na ci nga xam ne ñoo xam ne seen yëf yéen yor ña ngi koy yore yeneen ci lañ ko gën a yaatale kon bu leen yàlla dogalee ngeen xëy ci Sëñ Tuubaa ak njabootam loolu moom rafet nañ jot ci yéen baax di ñaan yàlla sax borom barab bi ñu toog mu yokk ba ñëpp bëggee di sant Sëñ Modou ñi bu baax a baax di sama xarit di sama lépp ñu yàgg lool di leen Sëñ Baay Faal bi bu baax a baax di sant it soppee Sëñ Modou ñu bëree nga xam ne ñoom ñu ngi sant bu baax ñoom liggéey bu rëy bii ñoom kenn mënu leen ci ku ñu wax Sëñ Jofaal Seck ca Dakar ko ca dem ca moom boloo jaa nga fa waaw kon moom Sëñ Jofaal Seck di sant waa Ngaay bu baax ñoom it kenn mënu leen ci liggéey kon loolu ñu ngi noonu kuréel Nour daal di daal ñu ngi leen sant ak fu waay mën a nekk nga xam ne sëñ sant na gërëm na kon jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu kon jërëjëf Sëñ Fallu Ndiaye bi moom jàmbar Sëñ Modou Awa Ndiaye ci liggéey bi nga xamante ne nga ñu ko tey ngir leeral yenn ci mbir Sëñ Modou Awa ndax xam ci benn jotaay kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax ni ko waxee ñu yamaan mbégte gu wér tey ñaan sa borom gën la kattanal
ba liggéey bi ngay am ci yéene ko fësal ko ci sa liggéey maam ji ànd ko kilifa yi muy say kilifa yi fi nekk ak njaboot gi lépp rek saa borom kàttan la mel ci ndam waaye may ñu ci ndam it bañ ànd ko yaata bu baax a baax kon mbokk yi ni nga xamoon ci bërëb bi ñu toog nga xamante ne mooy bërëbu saabu nga neel te bépp jàmm am ak gàkk boo kéem fóoti la képp koo xamante ne saa borom dogal na sa suñ kàddu tàbb ci sa nopp mbaa sa bët tegu ci suñ jëmm ji rawat na jëmm suñ fàllu gi yàlla na saa borom tàggaleeg bépp jafe-jafe ak bépp njàqare ci barke Sëñ Mourou Awa Ndiaye mbokk jul ci mbokk taalibe yi mbokk tamit TV ci seen jotaay bi gëstu ma kon tey jii ñu amaloon ko Sëñ Fallou Ndiaye Ndiouma di wax nag saa su nekk rek ginnaaw suñ yàlla du jeexal Sëñ Fallou du doyal ku lu bëgg Sëñ Fallou dañu téyel kon yàlla Sëñ Fallou sax ñu ko dañuy jeexal Sëñ Fallou jël bi duñu duggal ci àggal nañu dalal am yàllaa gën a jafe yàlla ko yàlla yombalal ñàkk yàllaa gën a yombal yàlla ko yàlla jafel lépp lu ñu am yàlla am yàlla lépp lu ñu mënti ñàkk yàlla am yàlla yàlla nañ Sëriñ Tuubaa dugal ci gaale xéwal bu doon ci géej gi mucc yàlla na sëriñ boole saafara tawat yokku xam-xam yokku am ak mën-mën yàlla sëriñ am lu bëgg ci ñun kon lu jub ñu xam ne ci borom bi la lu dëng ñu xam ne ci mën na nit mu matul kon yàlla nañ sax ci liggéey la Xaadim Rasul ba keroog bés ba ñuy ci barkeb Xaadim Rasul Mbecté mi TV au cœur du mouridisme jërë ngeen jëf. ma gën a neex ci seen liggéey mooy gëstu mag ñi ngeen di def loolu rek bëri naa ci mbokk taalibe liñ ci abonné kenn xamul nu mu toll waaye damay gën a soññaat di soññaat sama bopp bépp mbokk taalibe nga xam te ne yaa ngi dégg sama kàddu man Assane Sow maanaam nga abonné ci Mbecté mi TV ndax rek li tax nga war cee abonné rek mooy Mbecté mi rek daa doy lépp. bul ñee kul topp yow kuy topp moo matañee kuy topp moo nekk ciw yiw jëm ci wépp yiwam bul ñee kudul topp yow kuy topp moo matañee kuy topp moo nekk ciw yiw